من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi leen di déglu yéen it yéen a ngi ñuy déglu kon dégluwante la ndax ñun yàlla dafa dogal ñu nekk fii ci Wa Shamsu TV yenn saa yi ñu dégg ay kàddu yoo xam ne dana jóge ci man mais dana am ñu ma trompé ndax ñu ngi may wax ni am nañu tase nañu ak ñoom te sama làmmiñ wi ma tudd ni ñoom ñu baax lañu ñu gëm ko ba jëflanteeg ñoom dañoo mujj di ko réccu te lañ ca def tegtal mooy dañoo dégg rek góor gi Cheikh Tidiane Niang ni ñooñu ñu baax lañu rek ñu wóolu leen fekk man itam wax dëgg yàlla man itam loolu laa xam ci ñoom loolu lañ ma won xam nga boo gisee alquran daf ñu àtteel yonti yàlla yuusufa alquran moo ñu nettali ni maanaam doomi bàyyi bi ñu amee problème dem ci seen papa dañu ko rek wa ma shahidna ila bi ma alimna ñun mënuñoo seede lu dul li ñu xam wa ma kunna lil ghaybi xaafidina maanaam kumpa nag ak li nit ki nar ak li mu wax ñun mënuñ koo xàmmee ñun li mu wax rek dañuy ci la ñuy baase moo tax ñu bare ni ma daal yenn saa yi sax man am na ma ku tudd ay millions te sama làmmiñ nee na moo tax ma ne nag affaire bi kon jaaxal na ma ndax man daanaka ñenn maanaam duñ may maanaam man jëluma ci ñoom dërëm laajuma leen dërëm joxuñu ma dara dem ci kuñ ni moo tax maa tax ñu gëm ko ñu mujj lekk leen ay millions kon kooku itam ñoom ñoo war a seetaat seen bopp yal na yàlla dolli ñu sutura nag moo tax keroog ci suñu daara ja ba ma demee daara fajtal toog naa ak ustaas yi ni leen man de maa ngi ñaan yàlla ñu jël ragal yàlla ñu yóbbaloo ko moo gën ñu jël xaalis di ko yóbbaloo fàtte yàlla ndax dafa mel na njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu koy séentoo mooy mbaax li ñu koy séentoo mooy njub te kat mais nitu alquran ki nga xam ne moom gëm na ko ni lépp luy wër sa gëm dana ci jot bu ko ñaawalee dina ci jot bu ko rafetalee dana ci jot kon maa ngi ñaan mbokk yi nga xam ni yéen ñu di déglu ndax ñun tam dañ leen a déglu moo tax ba ñu xam ni ndekete am na ñu may tuddoo di lor ay doomu aadama te man yëguma ko loolu nag du woon sama éene wax dëgg yàlla ndax biir diine lislaam bi am na ci ñoo xam ni dañoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ñun de dañoo tuub dugg ci diine lislaam te fa ñu nekk wax dëgg yàlla ay ceddo lañu tuubeen lañu xamaguñu lan la islaam di jàngale ñu bëggoon nag nga seetal ñu ci taalibe yi ci kër gi maanaam nga seetal ñu ci saxaaba yi nga nekkal fii te nga jàngal leen te def ci ñoom sa jikko yu rafet yi tànnal ñu ci ñaar ba ñeent ñoom bu ñu demee di fa jàngale jàngal ñu ci diine yonent gëm leen bi yonent gëmee loolu ànd ak gaaña maanaam mu ànd jël na ñeenti saxaabi yu ñu ànd ak ñoom ñu dem bi ñu ñëwee ba ci diggu maanaam ba génn lii Medina ba nga xam ne léegi nag dugg nañu seen frontière u dëkk ba dugg ci biir dëkk bi la ñu yuuxoo ñoom ña àndoon ak saaba yi yuuxu waa dëkk bi daje lu xew mu ni leen mu ñoom ci waa dëkk ba ñu ni saay saa ngi nii
nii kat ñoo ànd ak ku ñu wax Muhammad muy woote diine ju bees juy xas suñu diine maam yi saay saa ngi nii wax leen gaañu foofu lañ leen reyee gis nga ñu trompé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu rey leen ci guddi gi nag la ko Jibril wax yonent sallallahu alayhi wa sallam bi yonent ñëwee nag di julli fajar la ko tàggee waa jàkka ja ba mu jullee première rakka deuxième rakka mu tari fatiha ak saar ñu ne defe ni dafay rukkoo mu ne allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nahnahu laka wa nakhlahu wa natruku man yakfuruka allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa ilayka nas'a nahfidu narju rahmataka wa nakhafu 'adhabaka al-jidda inna 'adhabaka bil kafirina mulhiq. bi ñu sëlmalee ñu laaj sang bi loolu mu ni leen diw ak diw moo ma yónnee woon ca dëkk sàngam ndeketi ñooñu ay warkat lañu rey nañ leen Jibril moo ma ko wax ci guddi ci guddi. looloo tax nit ku baax wala boog soo bëggee baax da nga bëgg a baax mais am na ñuy wéeru ci yow ñoom na ma yàlla baal ay commerçant lañu ci sa mbaax googu ak ci sa kàddu yu rafet yooyu ngay wax ñoom dañ koy commercer su ko defee nag yéen itam yal na yàlla fay leen yiw yal na yàlla dooli leen xeewal su ma sañoon képp kuy tudd sama tur rek mbaax a cay tegu ak yiw macha allah mais nag loolu gënaluma ndax ñoom ñoo ma ko nettali am na ku ni ma sax am na ci koo xam ni 8 millions la jëlal na ko 8 millions ma ne ko loolu bari na sëriñ bi di te 5000 francs sax man joxuñu ma ko laal sama tur rek jaar ci loolu waaye yéen na xanaa loolu kay su ngeen ma ko joxoon sax yàlla faj seen aajo même bu ma ñaanul mais nag yal na yàlla faj seen aajo ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xunóot googu ma wax mag ñi dañ ko fonkoon gis nga sax xunóot ñaari nit ku faatu dañuy wax ne ndax xunóot nañu bant ya fekk xunóot boobu sopp nañ ko ci julli nag mustahab la sunna mustahab la dañ ko sopp ndax dañu wax ni xayrun min ad-dunya wa ma fiha moo gën àddina ak li ci biiram moom xunóot moom. boo demee fële sax ci alquran am nañu werante saxaaba yi bi ñuy classé alquran nee nañu xunóot ci alquran la bokk ndax am na ay coowoo ñu ne Ousmane ibnu Affan bi muy dajale saaru alquran yi daf ci génnee ñaar ndax wax dëgg yàlla alquran mi ngi waroon a nekk téeméeri saar ak fukk ak juróom-benn Ousmane génnee ci ñaar def ko 114 ñu ni lu tax mu ne xunóot Ousmane daf ko génnee ci alquran te ci la bokk mais fàllaxeeg naa si bokkul ci alquran mais Ousmane dugal ko ci mais Abu Saïd al-Khudri radiyallahu taala anhu maanaam baatu xunóot lu muy tekki xunóot mooy jaamu yàlla te sellal ko wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa taamal amalan salihan nu'tiha ajraha maratayn wa a'tadna laha rizqan kariman ma ngi ci suratul ahzab xam naa kooku sax andil nañ ma ci ndax wa man yaqnut boo demee defe naa bopp xisib la war a doon ci suratul ahzab wa man yaqnut mag ñi dañ ko doon def suñ masaana bëgg liggéey dañ koy bind suñ ko bindee ut wewi ginaar raxas ko ba mu set duñu ut ginaar gu medd ginaar gu ñu rendi lañ daan def raxas weyi ba mu set wecc ñu boole ko aaye bi def ko téere takk ko ci seen loxo ngir yàlla may leen lu ñu liggéey mag ñi buñ ko masaana defee rek suñ la ko takkalee boo moytul boo demee liggéey rek ñu jël la mu ngi ci suratul ahzab kooku looloo tax baatu xunóot boobu rek moo tax ma indi ko ci pour baatu wa man yaqnut xanata léegi xunóot boobu ci boppam mu ni mag ñi dañuy def ñaare ku faatu ñuy jël bant yi xunóot ko du farata du sunna mën nañ ko bàyyi léegi mais bu njëkkoon ba li tax mag ñi doon ko def mooy boo gasee boo amee sa néew boo ko yóbboo ca armeel yi boo ko suulee bu bët setee da nga ñëw fekk tilli yi lekk ko wala bu kii ñu gas ko lekk ñenn ñi sax daawoon nañu wut ay taxas xam nga taxas def ko ci pour bu mara bi ñëwee bu koy am taxas yi jam ko mu daw boobu ñu amul mais ñi am xam-xam ñoom xunóot dañuy ñëw rek xunóot bant yi lépp loo xunóot dara dootu ko laal ci lañ daan mag ñi daan jëlee
xunóot bind ko ba mu àgg ut silib yu bees yu kenn musul sol nga bind ko saafara xooj ko bañ koo nal jox ko xale bu jigéen bi mu sol ko ba wow ci kawam wala sa doom bu góor mu sol ko ba wow ci kawam kooku ala kulli xaal dootul njaaloo mag ñi daanañ def noonu pour moytu seen doom ba dootul njaaloo loola kon xunóot bari nay njëriñ nag wante nag yàlla nañu ci yàlla jàppale bu baax yàlla defal ñu ci ndam gis nga xunóot bari na loo xam ni mag ñi dañ ko daan jëriñoo mais li gën a gàtt daal mooy fexe ba sa doom bu jigéen bi góor gu saay-saay du la ci njëkk du ko yàq bu dee sa doom bu góor itam ndax jigéen nit ñi nag ñu ngi gën a ragal ci doom bu jigéen buy njaaloo ci lañ gën a ragale doom bu góor buy njaaloo mais benn baaxu ci kon nag njaaloo moom baaxul yal nañ ci yàlla musal yal nañ ci yàlla aaral ñu ci njaboot gi yépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawoon naa dégg ku doon wax ni xaw ma nag fu mu ko jëlee mu ni ku njaaloo bu demee yowmal xiyaam du am ci jigéenu xuurul xayniya moom la wax xaw ma nag fu mu ko jàngee man jàngaguma ko mais daawoon naa dégg ku ko daan wax naan képp ku njaaloo ci àddina ëllëg boo demee yowmal xiyaam ca àjjana jigéenu àjjana ya doo ca am mu ne loola de moom kon jar na bàyyi njaaloo kon yàlla nañ ci yàlla musal loolu nag xëy na wax la joo xam ni man bu la neexee gëm bu la neex ndax man gisuma ko ci hadis gisuma itam benn borom xam-xam wax ko gisuma ko ci nasu kitaabu wa sunna mais nag mag ñi daanañu tiital nit ci xeetu tiital boo xam ne dañ la koy dàq ngir nga bàyyi ko moo tax boo demee ci sharia dañ lay wax dañ naan la tarhib ak a targhib bu dee a tarhib mooy tiital la ba bu njëkk ba dañ naan jigéen bu solul musóor dafay rey malaaka nangam ma ne ko waaw kon xanaa France du am malaaka kon ndax jigéenu tubaab yu bare duñu sol kon malaaka yi France dañuy faatu ba tey mais loolu pour ñàkk musóoru rek garaaw gi mu garaaw moo tax mag ñi doon wax loolu rek mais macha allah kon yooyu mën naa am mu nekk ci tarhib maanaam tiital la ba nga ne man comme su ma njaaloo ëllëg bu ma demee jigéenu xurul ay niya du ma ca am kon naa ko bàyyi mag ñi daanañ def loolu yal na yàlla dogal na ku njaaloo nga tuub yàlla mën na laa baal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ataibu kaman la zanba lahu képp ku tuub te tuub ga di wér bàkkaar boo mas a am yàlla baal la ko kon bu la yàlla baalee loolu boo demee yowmal xiyaam mën ngaa am ci jigéenu xuurul ayniya su ko defee kon loolu wax la woon rek loo xam ni dañ ko cee dugal di ñaan yàlla mu defal ñu dégg ak topp insha allahu beneen yoon na dinañ leen andil ay njëriñ yàlla nañ yàlla defal xéewal te may ñu julli gii ñu jublu xar yi yomb yére yi yomb xale yi kontaan jigéen ñi kontaan borom kër yi kontaan ànd ak wér kon ñu ngi leen di dig daje insha allah ba beneen yoon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu